nuy na len ki moy Omar Blondin Diop nekkon ku xaran lol ci walum jang jaar ci école normale supérieure bu Paris nga xamni senghor sax nenañu def na concours waye muju fa jall lolou sax professeur yu bari xamle nañu ni bokku na ci li tax senghor gënon ko bañ bimu amé ñaar fukki ata juroom ben ci lako senghor tejlu ndax ci la 11 mai 1973 mok ay ñoñam dañoo tali di centre culturel français bi nekk ci Dakarou ak ministère bi yoron walum travaux publics liñu don kaas moy jamono joju président France bi di Pompidou da don wër dekk Afrique yi ñom ñu japp ni ñom senghor ay talibem lañu bi président Pompidou accès Sénégal mo ki ñoñam ñew nañ fa sax di salfa ñe ndajami mom ñu tej ko ñetti ati kasso ci guddig le 10 japp le 11 mai 1973 ci kasso bu goré biñu xeyé ci lañu yegg lañi dafa xaru boba ak légui nak ay njabotam ñongi top yoon ngir mu léral mbir mi lé waye ba légui dara ñu bari japp nañu ni xaruul té loxo senghor gennu ci muy ku doonon jambar.